lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jóg soxna jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foo ndaw soxna jaara bu giyen kon mi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حسبنا الله ونعم الوكيل mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen ñaan di sàkku seen ñaan di siyaare it gaa yu baax yi nga xam ne ñooy waa site bi di Fathoul Manane TV di leen di siyaar baax di siyaare sëñ maam sëñ ak sëñ Basiru tey ñii nag ñu ñëw ngir waxtaane ki nga xam ne mooy Soxna Jaara Buso di waajuru si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul loolu rek doy na sëkk ci xamle ñu war ko fàttaliku nag ci mars bi weeru mars bi ñuy dugg ci la 5 bi nga xam ne mën nañ ne li ci des daanaka ñaar fukki fan yeeg juróom muy 25 jours soreetu ko ñu war koo defee nag fële ci Poroxaan ñu bëgg a waxtaane it as tuut ci moom rek lenn ci ay jikkoom ak i jëfam ak it ndeysaan ak juddoom ndax soxna su baax kat soo koy waxtaane wala nit ku baax loolu bokk na ci lépp solo ci waxtaane ay mbiram muy it koo xam ne buñ ko waxtaanee liñ ci jublu rek ak liñ ci bëgg mooy ñi nga xam ne ay soxna lañ moo xam ñu ay murit wala fopp fu jullit nekk rek nga xam ne am nga royteef woo xam ne ni war nga cee mën a roy ginnaaw boo xamee ne royteefu mag wi di yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñ borom waxoon ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ginnaaw moom it suñ borom sàkk na ay nit ñoo xam ne moom rek lañ toppoon ci aw doxalinam ba ñooñu ku leen roy mel na ne roy nga yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ñu waxtaanee soxna jaara mu tedd moom yi dañuy njëkke rek li nga xam ne mooy ak juddoom nga xam ne loolu lu am solo la ci nit ndax juddu dafa am solo gum am solo moo taxoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sax di ñu tànnloo soxna di bokk na ci askan wu baax day tàmm ku fa takke soxna loolu day wane ne kon ab juddu am na solo ginnaaw loolu nag kon soxna jaara buñ ñëwee rek ci ak juddoom soxna jaara wax nañ ne mi ngi gane àdduna ci atum 1833 ci dëkk bi ñuy wax Musoobe Jolof waaye ganek soxna jaara it am na ak wuute ndax am na ñu wax ne Musoobe Jolof la gane àdduna am ñu wax ne Golare la gane àdduna waaw département Podor loolu nag wuute am na ci waaye lu ci mën am rek génnut ñaari dëkk yooyu ci ak ganem àdduna soxna jaar nag mi ngi doon doomi soxna su tedd soo si di maam Asta Waalo nga xam ne nii boo ko toppee ma nga jëm ci maaram waaye waajuram bu góor sëñ Mouhamadou Bousso bokk ak sëriñ Musoo bi mi nga xam ne mooy nijaay ci saayir sëriñ Tuubaa nday ak baay nga xam ne waajuram bu góor boo ko toppee sëñ Mouhamadou Bousso Matar Bousso moom mi di waajuram wax nañ ne boo leen toppee ña nga jëm ci Sayyidina Ali karamallahu wajh nga xam ne ñoom sëti yonante bi lañ sallallahu taala alayhi wa sallam mu bokk ci famille bu baax famille yi nga xam ne ay doomi soxna lañ leen xam lañ ay doomi soxna lañ doomi soxna nag suñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ba mbaax xewagut ci mbaax rek lañ leen xamoon benn ñuy jàng wala ñuy jàngale wala buñ jàngut jàngalewu nit kenn du leen dégg ci lu bon wala kenn du leen gis ci lu yàlla suñ borom subhanahu wa taala di tere kon soxna jaara daa bokk ci ñooñu nga xam ne nii ay doomi soxna lañ ñu leen di ay tooroodo moo nga xam ne ci Fuuta lañ nekkoon loolu nag moo waral moom it bi mu ganee ci àdduna ci askan woow yi mu tegu ci njub lépp lu suñ borom digle mu nekk ci lu suñ borom tere mu bàyyi ko fas yéene wut a def lépp lu wuuteeg ndigalul yàlla suñu borom wax naa léegi ne doomi sëriñ Mouhamadou Bousso la waajuram bu góor moom kuñ naan Matawar Bousso moo ko jur nga xam ne boo ko toppee noonu Amatan li Ousmane Saïd Ibrahima noonu topp ba ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu dee waajuram bu jigéen nag soxna Asta Waalo wax nañ ne Ahmadou Soxna Bousso mooy waajuram Ahmadou Soxna Bousso moomu maaram mooy waajuram kon soxna jaara ñaari càllalaam ci wàllu ndey ak ci wàllu baay ñëpp ay nit ñu tedd lañ ci lu baax rek lañ leen xam
wax nañ ne it soxna soosu nga xam ne mooy soxna Jaara Buso mu tedd mi ñuy waxtaane am na ñu bokkal soxna Asta Waalo moom yi di waajuram mu jigéen ku mel ne soxna Mati Buso ak sëriñ Musoobe mi nga xam ne boo xoolee ñii nga xam ne ñoo nekk Tuuba lu ci ëpp ci Musoobe yi moo jur seeni maam waaw moo jur seeni waajur ku mel ne sëñ Masamba Kandi sëñ Mbakki Kandi sëñ Maxtaar Kandi sëñ Omar ñu bari sëñ Aliyu ñu bari mooy seen waajur sëñ Mbàkke Buso mu baax ma it moom it mooy seen waajur moom nijaay la ci Sëriñ Tuubaa kon ñooñu la bokkal ki nga xam ne nii mooy soxna Asta Waalo wax nañ ne moom soxna su tedd soosi mu bokkal muy soxna Mati am na fi njaboot waaye sëñ Musoobe moomu it mu bokkal am na fi ak njaboot kon njaboot ko gépp rek mbokki soxna Jaara lañ waaye njaboot ko gépp rek njabootuk soxna Jaara mu tedd moomu lañ waaw kon buñ jugee ci loolu rek ñu ñëw ci soxna si yàlla dogal na bi nga xamee ne mën naa dal alxuraan wax nañ ne bi mu demee ba toll ci jàng alxuraan waajuram mu tedd moo ko dalal muy waajuram mu tedd moo ko dalal wax nañ ne mu teel a mokkal alxuraan lool bi mokkalee nag nekk ci loxoy soxna soosu di waajuram Maam Asta Waalo fa la nekk ba mata dem kër nag buñ ko waxee mooy niñ koy waxee rek mooy sëy ci li ma bëgg a wax waaw mata dem kër waaw bi mu demee kër nag ñu jox ko suñ maam ju tedd jooji muy Sëriñ Maam Mor Anta Sali wax nañ ne soxna Jaara bi mu demee ci kër Maam Mor Anta Sali dafa wax ne wax nañ yàlla suñ borom day wax na ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo mujj yonente yi waaye kon gëm naa ne kon mënuma fi am doom joo xam ne yonente lay doon waaye danaa fi am doom joo xam ne képp ku tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko ci roy gum koy roy ak nekkal gum koy nekkal ba mujj di moom muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu façon na ko ci biir kër borom këram te loolu it fi mu ko teg mooy ahsanu naasi haqqan alal mar'a zawjuha wa ahsanu naasi haqqan ala rajuli ummuha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a màgg ci nit ki bu dee jigéen la mooy borom këram ki gën a màgg ci nit ki bu dee góor la mooy waajuram bu jigéen soxna Jaar nag xam ne fi mu jëm tey jii muy sëriñ Maam Mor Anta Sali ku gën a màgg ci moom sëñ Maam Mor amut moo tax bi mu demee mu féetewoo sëriñ Maam Mor maanaam taxawaay boo xam ne képp koo xam ne taxawe nga noonu man nga am doom joo xam ne nii danañ ko di dégg waaye loolu nag jafe na tey loolu di lu am solo lool ndax bokk na ci li nit ñi gën a bëgg muy buñ génnee àdduna dem aljana yooyu yëpp topp sa ndigalul borom kër day bokk ci li koy maye ndax isa sallatil mara xamsa wa samat sara wa xafisat farja wa ataat sawja daxalatil janna yonent bi nee na bu ngeen jullee seen julli juróom woor seen weeru koor wattu seenum pëy nee na kat topp seen ndigali borom kër bu ngeen faatoo dem aljana looloo tax soxna si bim nekkee ci loxoy sëñ Maam Mor Anta Sali moom yi mësta def lenn lu wuuteeg ndigalam waaw ndax dafa xam ne ndigal li ko borom këram boobu di jox daanaka mooy ndigalul yàlla ndax dañ koo joxit koo xam ne léppam yàlla la woon ak yonante bi ci xeeñtu gum ne doon xeeñtu nekk ci lu baax wax nañ ne nag bi ko waajuram joxee sëñ Maam Mor Anta Sali moom fa la nekk wax nañ ne sa Mbàkke Bawol ñu am fa njaboot gu barkeel ñu ànd ñoom ñaar di liggéeyal yàlla liggéey bu sell ci ànd googu ñu ànd nag ci lañ am njaboot gu barkeel goo xam ne tey jii ñoo waral lii lépp ñu ràññee ci ku mel ne sëriñ Maam Mor Jaara Mbàkke nga xam ne wax nañ ne mag la ci Sëriñ Tuubaa waaw mag yi Sëriñ Tuubaa ak si Amadou Bamba Xaadim Rasul ak sëriñ Habibullahi Mbàkke ak soxna Faatu Bintu Mbàkke nga xam ne ñoom la soxna Jaara am ak sëriñ Maam Mor Anta Sali kenn ku ci nekk rek mën naa ne sa taxawaay ci lislaam sa taxawaay kawe na kawe goo xam ne bu fekkoon ne yàlla deful li muy def ci Sëriñ Tuubaa it mën na koo def ci ñoom ngir seen liggéey bu rëy nga xam ne sëriñ Habibu moomu sax daanañ wax ne Sëriñ Tuubaa daana wax ci moom wax yu yéeme waaye yàlla suñu moom dafa dogal mu teel a làqu kon
soxna jaara loolu roy warees na ko ceeroy ci déggal gi nga xam ne déggaloon na ko borom këram boobu waaye taxawaay bi nga xam ne taxawaay woon na ko ci biir kër borom këram ndax boo bëggee sab sang fas yéene koo liggéeyal fas yéene am ngërëmam doon ne mbir mi sa digganteeg moom rek lay am ndax kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahiyati wal amir raahin wa rajul raahin ala ali bayti wal mar'atu raahiyatun ala bayti zawjiha wa waladihi nga xam ne jigéen gi it yonente bi dafa wax ne sax moom sax sàmm la ci njaboot gi nga xam ne borom këram da koo bàyyeeg moom génn mu war leen a taxaw teg leen ci njub soxna Jaara mboolem kuy njabootu sëñ Maam Mor Anta Sali moo xam ngay mag wala ngay rakk wala ngay mbokk wala sax ngay ab donga soxna Jaara bu masaana jàkkaarloog yow jëmmi sëriñ Maam Mor Anta Sali lay gis ci yow dana lépp lu war ci yow dana ko def ba donga yi nga xam ne ñoom la dëkkaloon sax soxna si ñoom ci seen bopp daanañ yéemu ci taxawaayam daanañ yéemu ci ab liggéeyam waaye loolu lépp nag moom da koo yéene woon wax ne bu ñëwee ci kër borom këram bii de lépp lu topp sa borom kër di maye dana ko am te doy na sëkk ci li nga xam ne nii moom la am muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul buñ jëloon Sëriñ Tuubaa teg ne it sëñ Maam Mor Jaara doy na sëkk ci ab liggéey ndax moom it ku ne xam na taxawaayam ci lislaam waaye it Sëriñ Abibullahi Mbàkke it moom it doy na sëkk ci ab liggéey wax nañ ne ñooñu nag la soxna Jaara am foofu ci kër gu tedd googi waaw nga xam ne Sëriñ Abibullahi ak soxna Faatu Bintu Mbàkke ak Sëriñ Maam Mor Jaara wax nañ ne Sëriñ Maam Mor Jaara moomu nag bi mu génnee àdduna ñu ngi ko denc foofu ci Mbàkke ci wetu nijaayam ju baax ja muy Sëriñ Musoobe Sëriñ Musoobe nag ñëwoon naa ci moom léegi mook soxna Jaara ñoo bokk nday ak baay muy nijaay ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne suñ borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na ko fii ci Daaru Xuddoos di ko wax liggéey bi nga xam ne moom la war a liggéey mooy liggéey boobu mu waxoon ne xarajtu yawma sabti zaminan asar li xidmatil muxtaari fii sanri safar wax ne sababu xaybati an allah arada an anaala minhu jaa wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi nga xam ne suñ borom moo namm ci moom ay daraja waaye muy ràmmu mbindeef yi waaye mu doon liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu sax liggéey boobu bi ko suñ borom junjee bokk na ci yim ko tegaloon mooy sa nijaay jii di Sëriñ Musoobe kat lu mu ñaan yàlla suñ borom nangu ko te fii ak ñu ngi lay teg natt yu metti bu ñaanee suñ borom dana ko teggi te lu mu ñaan yàlla teggi ko te fii bu fi nekkee luñ la teg mu ñaan te kon moom munu fee nekk natt yi di am ne ko it da nga génn suusus Tuubaa ci la Sëriñ Tuubaa génn nag dem Mbàkke Bari Jolof waaye as ndiir lañ ci teg nijaayam jooju Sëriñ Musoobe làqu Sëriñ Musoobe moomu nag moom moo bokk ak soxna Jaara mi ñuy waxtaane nga xam ne ba moom it njabootam gu bari ñi ngi Tuubaa limoon naa ci ay sang yu baax léegi ay sëñ Seexu Buso ay sëñ Ceerno ñu baree bari ak ku mel ne waajuri ñaari gaa yu baax yi muy Sëriñ Mouhamadou Fadal ak sëñ Abdou Khadir soxna Awa Buso ak soxna Aminta Kandi ñoom ñëpp rek ay doomi Sëriñ Musoobe lan Sëriñ Musoobe moomu nag bi mu làqoo ñi ngi ko denc foofu ci Mbàkke ci wetu nijaay ci wetu nijaayam waaw Sëriñ Musoobe ñu ngi ko denc Mbàkke waaye li ma bëgg a wax rek mooy sëñ Maam Mor Jaara bi mu làqoo ñu ngi ko denc ci Mbàkke ci wetu nijaayam sëñ Maam Mor Jaara it ak njabootam ñi ngi Mbàkke googi maanaam doon ñu barkeel te baax te bëgg lu baax di liggéey yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa wax na ne Sëriñ Abibullahi Mbàkke moom ñu ngi ko denc Xuru Mbàkke waaw ñu ngi ko denc Xuru Mbàkke waaw soxna Faatu Bintu it wax nañ ne ñaari wax da ci am ndax dafa am ñu wax ne bi mu nekkee xale soxna si da koo teg ci bërëb ñëw fekkatu ko fa am ñu wax ne jamono yooyu kat dafa am xeeti yenn naar yoo xam dañ daa dugg ci réew mi di wër ci yenn dëkk yi di këf nit ñi wax nañ ne ñooñu ñoo ko jëloon waaye lu ci am daal wax la ju wuute waaye ñaar yooyu benn la ciy doon waaw ndax wuute gaa yu baax yi moom ay xéewal ak yërmande kese la waaw kon loolu ñooñu la bokkal soxna Asta Waalo waaw soxna Jaara nag wax nañ ne li ëpp ci ak dundam ci lenn ci jaar-jaar yi mi ngi ko defee fii ci Xuru Mbàkke waaw jamono yi nga xam ne sëñ Maam Mor Anta Sali nekkoon na fa mu nekkoon fa lu yàgg ba wax nañ ne
taawam sax fa la ganee àdduna kon Xuru Mbàkke def na fa lu bari muy sëñ Mamor Jaara Mbàkke fa la ganee àdduna Xuru Mbàkke googu bokk na ci ay liggéey yu rëy yooyu dégg ci liggéey Soxna Jaara lu mel ne sàkket woowu nga xam ne Sëriñ Tuubaa ndeysaan bokk na ci li nga xamee ne ni ci la ko suñ borom taxawale maanaam sàkket woowu nga xam ne wax nañ ne sëñ Mamor Anta Sali dafa am benn guddi ci jamonoy gee waxtu gee mu woo Soxna Jaara ndeysaan sàkket wi xawoon na jeng mu ko doon téyeloo ngir wut lum ko takke daan ne ko soxna si ñëwal téyel ma fii bi ko soxna si téyee muy wut lum takke sàkket wi ngir dëgëral ko far yàlla suñ borom dogal taw ba daal di sebbi bi taw bi sebbee it sëñ Mamor fàtte na ne moom doon na téyeloo sax soxna si aw sàkket ndeysaan mu daal di dugg ca biir xel ma génn ca waaye Soxna Jaara ci dogu gi mu dogu ne lépp lu ko ndigal lu ko borom këram jox dana ko def moo tax dafa téye sàkket wa ba taw ba sotti ci kawam ba fajar bi sëñ bi génnee di jàpp fajar gis ko muy ñuul mu laaj ne lii lan la mu ne ko man la Soxna Jaara mu ne ko looy def fii mu ne ko bii kat yaa ma téye loo woon sàkket wi te di joxo góoma ndigalul bàyyi looloo tax boobu ba léegi maa ngi fi taxaw di ko téye keroog sëñ Mamor Anta Sali dafa yéemu ci yàlla waaye dafa am mbégte booleeg ñaanal ko xamal ko ne ko day liggéey bii nga may liggéeyal ak topp gi nga ma topp yàlla na ko suñ borom fay kon loolu it bokk na ci li nga xamee ne nii moo ko may lii mu am tey kon Soxna Jaara daal maanaam mi ngi noonu ci lenn ci ay jaar-jaaram andi nañ ak juddoom ak it lu mel ne am njàngam waaye andi nañ it lenn ci ak njabootam xam naa incha allah dañuy taxawandi ba alxames bii ñu jëm ñu daal di ñëwaat nag ci àggale lenn ci comme noonu ma ko waxee bëgg nañoo waxtaane ay jikkoom ak juddoom ak i jëfam ngir nit ñi man cee roy waaye buñ ci indee lii nag dañuy taxawlu incha allah bu alxames bii di ñëw ñu daal di àggalewaat li des ci waxtaan wi gën leen a xamale soxna si waaye gën leen a xamale it dëkk boobu nga xam ne fa lañ koy màggalale muy Poroxaan muy le 5 mars bii di ñëw ñi ñaan yàlla suñu borom képp ku fay dem suñu borom yóbbu la nga dem ak jàmm dikk ak jàmm te boo demee nga defe ko ni nga xamee ne noonu la ko kilifa yi bëggee muy jàng ak ñaan ak ñaanal ki nga xam ne nii moom lañ fekki waaye ñaanalaale jullit ñi waaye ñaanalaale réew mi suñu borom def fi jàmm ñi ngi siyaare it waa Fathul Manaan TV yëpp ak njabootu Musoobe yëpp wasalaamaaleykum